tey jii ñu ngi fii ci Daarul Karim bokk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bu mag bi moo ko sanc lu woon bokk ci sanc Touba yi dëkk yi ko wëroon sëriñ bi yabaloon fi rakkam ju baax jooju di Cheikh Massamba Mbacké mu sanc ko tey jii nag di bis bi nga xam ne wàccaay la jëm ci bis bi ñuy wàcc fàttali ko sëriñ Massamba Mbacké di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu commission environnement bu Touba Ca Kanam Serigne Fallou Ndiaye nekk ci bopp ba waaye tamit ànd ak sous commission nettoyage bi nga xam ne Serigne Abo Ndiaye moo ne ca bopp ba ànd ak délégation bu am solo itam soxna Ndeye Diop Janatul Mahwa jiite jigéen di Touba Ca Kanam yi ñëw ni nag ci Daarul Karim ngir fas yéenee setal dëkk bi ànd nañoo ak ay camion ànd nañoo ak ay pelle chargeur ànd nañu équipe boo xam ne moo leen di jàppale ci liggéey boobu commission leeral itam ci njiitu Serigne Xaarim Ndiaye expert itam ànd ak équipe am ci réparé waat lamp yi nga xam ne dañu koo defoon ci Daarul Karim liggéey boobu nag tey jii ci lañ nekk ci aljuma gi ànd ko mbooleem taalibe sëñ Massamba yi nga xam ne ñoo ngi fi waaye itam ci digalu ki nga xam ne mooy sëriñ Mor Anta Sali Mbacké mi nga xam ne moo toogee jotaay sëriñ Massamba Mbacké waaye tamit ànd ko ndaw ñi nga xam ne mooy sëti sëñ Massamba yi muy comité préparatoire bi ñu boole ñoom ñu ànd ko ñoom ci liggéey bu rafet jamono bii ñi ngi maase nekk rangé waat ak jekkalaat barab bi nga xam ne fi lañuy defee cérémonie officielle bi waaye tamit dëkk bi bàyyi wuñ fenn noo ngi maasale fépp ñoo ngi tonni fépp ñi ngi jéem a leeral fépp itam ak Touba Ca Kanam waaye tamit soññe yi nga xam ne itam comité préparatoire bi jox nañ ko wala boog sàkkute yi nga xam ne am nañ ko ci biir Touba Ca Kanam mu jëm ci wàllu reboisement ndax dëkk bi ko xool ko ne xam ne aajo woon ay garab reboisement boobu itam Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite commission boobu di environnement teew na fi tey nag la ca des ci ñoom rek lay desee mooy saytu gi wattu gi sàmm gi dimbat gi taxawu gi ba garab bi toll na war a toll loolee rek mooy li jël yaakaar naa ne fii ak déwén ku fi ñëw da nga fi gis jeexendi commission environnement bu Touba Ca Kanam di sant mbokki taalibe yëpp itam ci liggéeyu Cheikh Massamba bi nga xam ne moom lañu tàmbali tey ji muy xëy doon setal dëkk bi ngir waajal màggalu Cheikh Massamba sëriñ bi joxe woon ci ndigal nag taalibe yi ñëw ci nañ ci war a ñëwee ñoom ñëpp ñëw nañ wax dëgg yàlla penc meek kër sëriñ Massamba geek kër doomi sëriñ Massamba yi yëpp setal nañ ko li fi war a def ci liggéey lépp def nañ ko setal muy buub ku ne xam na ne bokk na ci liggéey yi nga xam ni nit yàlla yi dañ ko daan liggéeyee ndax xam nañ Cheikh Ibra taxaw bi mu taxawoon ci wàllu googu ci kër sëriñ bi ba ci Cheikh Massamba mii ñuy defal bis bi tey ji itam xam nañ ci taxawaayam ndax bu mosaan dem Daaru Muxti dañoo wax ni bu mosaan dugg dëkk bi rek day tàmbali bale ba bale mbedd dëkk bi ba bale kër borom daara gi ba noppi doog a siyaare borom daara kon tey ji moom la ñuy waajal bisam di ko defal liggéey boobu kon day mel ne commenta dina tuddaan la nga leb rek lañ lay fay kon lu ci Cheikh Massamba defoon rek yaakaar naa tey ji mbokk taal bi fay nañ ko ci fay googu nag dañuy jàpp ni kenn jiitu ci Touba Ca Kanam ndax ñoo fi jëkk andi seen i bagage seen peel bi camion yi lépp ak seen i ndaw te soo ba fi mu ne ñu nekk bi li fi war lépp daal andi nañ ko muy mbooloo moo xam ne nag yaakaar naa ni lii jëkkul ci seenu liggéey ku ne xam ne seenu liggéey fooy nekk ci dëkk bi rek seenu liggéey fekk na la fa yaakaar naa ni Touba Ca Kanam moom ku nekk Touba rek fi mu ne boo xëyee sa kër bala ngaa dox ñaar téeméeri mètre da nga gis liggéey Touba Ca Kanam loolu nag muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ñu di ko defal sëriñ bi di ko defal mboolem njabootu sëriñ bi di leen ñaanal rek lépp loo xam ne ni yéene nañ ko ni ko sëriñ Abibu doon waxee rek mooy lépp lu jëmal Touba ak jëme kanam Touba lépp luñ ci yéen rek yàlla nañ ci yàlla àggale fi ñu bëgg a àgg te di ci soññ itam taalibe yi nag ndax liggéey la boo xam ne taalibe yi dañ ko war a def ni ñuy def seen dépense kër ndax ñaar téeméer bariwul te ku ko farataal ci sa bopp danga ko mën te jërul xeeb ndax buñ ko dajalee rek liñ bëgg a liggéey sëriñ bi dañ ko mën a liggéey sëriñ bi kon maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññ mboolem taalibe yi ñu xam ne liggéey boobu liggéey la boo xam ne lu ci waay def boo xoolee gis fam jëm liggéey nag bu fekkee ne yaa nga cey def te boo xoolee gis lañ la cey defal liggéey boobu yomb naa soññee kon ñu ngi ci soññ suñ bopp di ci soññ mbokki taalibe yëpp di leen sant nag seen taxawaay ci bis bi ndax taxawaay bi mat na sëkk mboolem liñ fi soxla woon ci matériel Touba Ca Kanam andi nañ ko andi seen i ndaw seen i liggéeykat yemuñ sax ci ay matériel waaye dañ cee boole ay nit ñoo xam ne ñuy liggéey la kon nag ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi di ñaan liggéey bi fu ñu ko bëgg a àggal rek yàlla àggale ko fa